jugee waaye ak kan mooy Cheikh Mouhamadul Mahi mi nga xam ne moo fas yéenaa ñëw ci guddi gi waaye ngan gi nga xam ne ci lañ jugee ci tàkkusaan si lan mooy sabab bi nu mu def ba am ci tomb yooyu la ñu fas yéenaa waxtaan ak moom balaa ñu ciy dugg ñi jox ko micro yi rek mu nuyuwanteeg mbokki taalibe yi ñu doog a dugg ci waxtaan wi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu mbokki taalibe yi yëpp. maa ngi nuyu àdduna bi lépp ñëpp ñuy gis. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. macha allah oustaz comme niñ ko waxee xam nañ ne dañuy njëkkalante léegi ak waxtu te wolof Njaay dafay wax ne nit ki am mbir te xamut ko mu ñàkkoon ko te xamoon ko sax moo gën parce que su boobaa dana kër këri pour wuuti ko comme nag yàlla may nañu ki ñëpp soxla woon muy imaamul akbar nga xam ne yëg nañ ne nit dina koy topp ay at ci programme du ko mën a am ñun nag yàlla def mu saxalal ñu programme kon bëggoon nañoo xam kooku di imaamul akbar donte xam nañ ne ñaari fan ci moom sax du doy waaye ci ay tënk rek boo ñu doon tënkal mooy kan loo ñuy wax. al imam Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé pour tënkal moom mooy kan moom taarifam dana jafe lool waaye yomb na lool buñ ne la mooy al imam ci jaami al akbar Medina Baye Kaolack loolu rek taarif la waaye mooy doomu Seydi Ali Cissé ak yaa Fatimata Zahra loolu taarif la waaye la joo xam ne ji bàyyee ko jàngalal boppam formé ko ca bam de ndaw loolu doy na taarif ci moom waaye tey mu nekk di koo xam ne fu péyëb bàyyi àgg rek moo fay imaam ndax mooy al imaam al aalami moom rek la léegi ci aalam bi wasfu boobu moom kese la ci aalam bi mooy imaam international moom kese la ci aalam bi ndax ilimaan jum mënta doon donte imaam màkka ba la imaam jihawi la rek mooy imaamu benn koñ la ci àddina bi ndax bu demee ci àddina bi am na fu muy dem rek xilifut fa kenn waaye kii nag amul réew mu Baye Niass amul taalibe xamut ci àddina bi réew mu amul taalibe Baye xamut ci àddina bi fi mu ne te réew moo xam ne am na fa taalibe Baye bu fa demee moo fay jiite waaye kenn du fa jiite ko moom imam international la moom kese la ci àddina bi. macha allah ngan gi xam nañ ne am na taarix kañ la commencé ak lu ko commencé. waaw première édition ci ngan gi mu ngi nekkoon 2010. 2010 moom laata muy nekk imaam. waaw nekkuloon sax ne xamante woon nag Cheikh Abdou Barhama ilaaqa boo xam ne bi mu ngi nekkoon ilaaqa bu toll ni mu di ko gane si teewul nag boobu moom gisoon na ne sëriñ bi ko am lante woon la ak imaam Cheikh al Hassan Cissé am lante woon ak moom lool moom daan na gis loolu ndax ndaw la woon loo xam ne ku déggaloon imaam Hassan la nekkoon jëwrinam nekkoon day yeddahul yumna daan na gis loolu bi fi imaam Hassan jógee itam mu toog sëriñ bi dégg na ko waaye moom xamutoon ko moom itam daan na ko dégg rek mu toog waaye wax naa ci biir jotaay bi léegi ci kanamam ne ko li la booleeg sëriñ bi mooy sëriñ bi moom la sëriñam génn àddina mu def ténjam ba gis ne yow la war a àndat pour mën a liggéey ci pied Baye Niass bi ni mu bëggee foofu ba mu gisee ne yow la ci la jokk boobu nag moo waral sëriñ bi xemmem tegum am ci moom mu invité ko fi ngan 2010 boobu moo nekk première édition mu ñëw fii. macha allah kon bu ñuy seet gan gi léegi daanaka dem na ci fukki at ak lu tegal te at mu jot ñuy gis muy gën di yokku ban relation nga ñuy fàttalil ci ay jaar-jaar yoo xam ne da ngay toog di ko fàttaliku yoo xam ne dox na ci diggante sëriñ bi
ak imam Cheikh te jaaree ci yow ndax xam nañ ne luy dugg foofu rek ci yow lay jaaree. ah waaw xam nga mënuma wax sax ne luy bayee ko foofu rek ci man lay jaaree. ndax xam nga yàlla diggante yàlla ak yonent bi. sax Jibril la fa jaar. waaw waaye am na sax relation yoo xam ne yonent bi am la ne ko ak yàlla te Jibril yëgu ko sax. loolu moo waral ahadis qudsiya yi. moom ma ne loolu moo waral xadisu qudsi yi. yonent bi ne yàlla nee na ma. yàlla nee na direct te Jibril sax bokku ci. loolu am na. yonent bi ba Jibril ñëwee ne ko alif laam miim alif mu ne araftu laam mu ne araftu miim mu ne araftu Jibril ne kaaw téef man miñ ko joxoon pour mu andi ko xamaguma ko moom mu naan xam naa ko kon Jibril ne kon kat kii amoon nañ relation boo xam ne man yëguma ko man tam loolu lay wax nag mënuma wax ne lépp lu mas a bàyyi ko ci imam Cheikh jëm ci sëriñ bi ci man la jaar lu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci moom ci man la jaar en tout cas daal ci zahiran li ma ci xam mosuma gis mu yónnee fa kudut man xanaa su fekkee ne dama am ngànt mooy nekkuma ci dëkk bi loolu moom mosuma ko gis imam Cheikh tam mosuma gis mu am ci moom soxla lu moom oo na ma téléphone xanaa boog waaye léeg-léeg mu ootanteeg sëriñ bi directement loolu danay am danay am moo tax mooy la am na ci yoo xam ne yi man du ma koy xam sax. doo ko xam sax waaw. waaw. macha allah xam naa Cheikh Modou su fekkee am na laaj bu muy laaj saa ci lu jëm ci wàllu woowu. mën na ko jox micro bi. macha allah oustaz ñu ngi kontaan bu baax ci uy si bi nga uy si xam nañ ne da ngaa xat ci bés bi di kontaan di wax ne Cheikh Abdou Barhama dégg nañ ko mu wax ne. ku ànd ak man poab yàlla baa ngi ànd ak yow poab Cheikhu Tidiane tey imam Cheikh Tidiane Ali Cissé imaamul akbar tey ban poids la taxawee ci Cheikh Abdou Barham al imaamul akbar moom bu ma ne relation ak sëriñ bi daal mooy relation bàyyi la ak sëriñ bi rek ndax imaam ba mu de ndaw xam naa ci njàngam lu bari nu mu meloon ak Baye Niass ak fu ko Baye tegoon moom waxal na ma boppam ne ma lu bari Baye moom ma daan forcé sax ne ma Cheikh dama jënd téere sàngam wala Cheikh téere sàngam mu ne na ma ànd naa ak moom miraas buñ paree mu ne ki ñuy miraas nii nag boroom xam-xam la téere bi mu bàyyi dañ koy jaay man maa koy jënd après ma jàngal la ko bu xëyaan moom ak Baye Khady doomu Alaaji Ousmane Fati Niass Baye Khady itam nettali na ma ne ñoom ñaar bu ñu xëyee dañuy ñëw jàng si ci Baye yor buñ jàngee ba pare bu mi di jotee ñu dem jàng ci signal yi si te xam nga ne ndaw yi mel noonu signal yi lu bari moo leen yoroon da leen jàngal waaye xoolal ni ko Baye defalee fil direct spécial boo xam ne bii moo koy jàngalal boppam su xëyee yor ñëw jàng si ci Baye su mi di jotee ñu dem jàngi ca signal yi Cissé nettali ni ma bés ne Baye signal yi di ñëw ci Baye fekk leen ñoom jàng nañ ba pare nag nekk ci di fo léeg-léeg ñu yéeg ci lal Baye bi léeg-léeg Baye a ngi toog rek léeg-léeg ñu yéeg ci lal bi léeg-léeg ñuy foofu Baye signal yi gisi leen moom arrière ndànk dem toog di leen xaar xam na ne danañ jàng si buñ dikkee muy ne kii du maamee kenn da nga naan rek ni ngeen def ni dégg nga loolu lépp xamal na la Baye ni mu ko jegalee woon boppam bi mu dexale man am naa lettre yu bari yoo xam ne Baye moo ko bindee spécial moom imam bi imam Cheikh waaw di ko di te bu koy bind muqaddima lettre bi ni mu koy bindee moo lay xamal ni comme ni muy wax ak kilifa te boobu xale la noonu lay waxee ak moom ci lettre bi Baye da ko formé da ko teel a formé xam nga léegi boo dégloo oustaz am na ko fi jël kàddu ne ko yow machiatullahi nga ndax Baye ba muy def dénkaaneem dafa waxoon ne su ma fi bàyyee ko in ana mittu ndem dinaa dee su ma deexee imaam al Hasan Cissé Seydi Ali Cissé mooy sama xalifa ci bu fi bàyyee ko ci mooy nekk imam bu jumaa ji tam
imaamu jumaa jooju su fi bàyyeekoo doomam fali waladihil xasan doomam xasan mooy toog ci jumaa ji mooy nekk imaam bi su fi imaam bàyyeekoo ka soob yàlla mënoon na wax ne Cheikh Ahmad Tidiane Cissé de def na ka soob yàlla kon imaam xasan bàyyee ko yaxaloon waaye imaam Cheikh moom yàllaa ko yaxal parce que bàyyee ne ka soob yàlla mooy utu imaam xasan waaw mu nekk de bi fi bàyyee ko papaas jëlal ko boppam récupérer ko boppam mu nekk benn waxambaane ci kër papaas mu di ko muy jàng kooku di ko encadré moo taxaw ci seen njàng moom itam ba génnee ko bitim réew mu dem jàngi moom papaas kuñ teel a formé la mag ñi dañ ko teeloon a gis waaw ñuy teg ko loxo lool kooku nag bu demee ba tey yàlla teg ko ci maqaama mi booba la wax la woon li war a di wax la wax nag xëy na xale yi duñ xam luga boobu sax mooy ku war a falu ji waaye am nañu falu te mënta falu feeg ñooñu si piiwuñ kooku la ñuy wax la wax booba la wax la woon bi nga xamee ne bii nag ñooñu jógee nañ fi ba mu toog maqaama bu suur mu nekk de imaamul aalami comme li ma la waxee noonu yàlla wëlbati ne na xam lanteeg Cheikh Abdou Barhama mi ba mu beneen affaire la kooku geneen junj la mu daamu sëriñ bi bu baax nag teel a dégg kan mooy sëriñ bi teel ko xam lool histoire am na fii boo xam ne ñu bari yëguñ ko sax ci boobu histoire boobu ak léegi ñetti at ci la tool ñetti at am ñu wax xatta ca Madina sax am ñu wax imaam a nga ca biti ca boobu mu ngi tukki moom moo yebal ndaw mu ñëw ci sëriñ bi woo ma ñëw muy ma imaam de moo yebal ndaw lii nee na suñ ñuy wax dara fii ci moom moo fi nekkul loolu doon défendre sëriñ bi nee na buñ ñuy wax dara fii ci pays bi moom moo fi nekkul waaye suñ xel na dal imaam sëriñ bi jëndeewut ko àddiyee ndax sëriñ bi moom ni nga ko xamee duutoon nitu borom xamutoon alal ku amoon wërsëg la waaye du téye dara day doon joxe rek mais comme imaam xidma rek ko ñor imaam xidma rek moo ko ñor boo ko fekkee ci pays ba moom xamul du xidma liggéeyal bàyyi rek dafa yurndu ba gis ne Cheikh Abdou Barhama bi ni muy liggéeyee bàyyi ñes moom amul ci pays bi te loolu alxalifa Cheikh Ahmad Tidiane yal na ko yàlla jégg yërëm wax na ko ne ñett rek suñ ko amoon ci Cheikh Abdou Barhama ñun suñ tëddee nelaw kon ñett xamul kem ci pays bi ba mu gisee loolu na te moom xidma rek ko ñor mu jox ko loxo yëkkati ko bu baax daamu ko ndax lan xam na ne kii dañ ko war a dimbale ndimbali mooy lan yàlla dimbale na ko de waaye jox ko li ñuy wax tazkiya li arab di wax tazkiya mooy comme may kilifa tey ci pays bi maa fay imam ma seede ne kii mu ngi ci yoon wi boobu seede rek dimbale la parce que ku Cheikh Ahmad Tidiane di gane si ne ku mel ni yow amul ci pays bi keneen ñi mewut a wax ci yow waaw te moom wax na lu dul benn du ñaar ne ku mel ni Cheikh Abdou Barhama amul ci pays bi moom Cheikh Ahmad Tidiane mu ñuy dégg ku am yitte la ndax xew li su paasee ñaare bër am na benn bés ñu def ngan gi bër set mu woote ne man de ndekete yéen ci lii ngeen fanaan maa ngi leen di déglu ba bër set kon bàyyi xel ne lii ñuy def sax mu ngi koy déglu te suñ defee ngan gi ba pare ci ëllëg sa ñu bëri ci Medina dañuy ñëw ndokkeel si su ñëwee mu di leen wax ci baax baaxi Cheikh Abdou Barhama loolu rek wax dëgg yàlla ndimbal la ci ñun ndimbal la ci ñun mooy comme ni ma waxoon ke rek ne
papaas alxaaji Abdullahi Ñas ci bise bi mujj yi bi mu seedee ne lii nga nekk nii la ku lay wax dara moo juum loolu ndimbal la parce que ku mel noonu tamponeem rek beneen affaire la waaw macha allah kon xam nañ ne programme bu tàkkusaan gi jeex na est-ce que mën nañoo xam tey ci guddi gi kan lañ fiy xaar ci njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. waaw ci guddi gi incha allah ñu ngi fiy xaar ay kàngaam am na ku ma téléphoné léegi ne agsi na sax moom mooy Seydi Cheikh Sidi Papa Dame war na ñëw ci guddi gi waaw moom agsi na mu ngi koppe ñu ngi fii séentu Seydi Cheikh Mouhamad al Mahdi Ibrahim Niass moom tam dina ñëw ci guddi gi waaw waaye nag ñu ngi fii séentu al xalifatul aam lil faydatil ibrahimiya Seydi Cheikh Mouhamad al Mahi Ibrahima Niass kon tey moom teel na wax sëriñ bi ne ko bés bi sëriñ bi toogee fii ne day dem nuyu ji ay sëriñam ba mu demee ba jox ko loxo la ne ko nag na nga xam ne gàmmu koppe ga may xalifa duma ci tere ñëw de macha maa allah koy gàmmu si moom mu ñu ko wax loolu laa sikki saaka sax moo tax ma laaj ma doon laajte waaw macha allah kon tey ñun ñëpp nañu leer ne xalifa hadratul ibrahimiya mooy fanaan ak ñun ñu bëri nag coono bi dana leen di jàpp ba du ñu mën a dellusiwaat waaye nañ xam ne walal axiratu xeerun laka minal ula kon nag bu ñu xalifa bi sagalee wala naa ne xalifa laa yëkkati ay mbagam ne du ma ñëw bu ñu sagalee bay ñëw nag kon na affaire bi gën a déborder ni sëñ Talla di waxee mu ñoom suy gën a déborder di ko gën a neex kon nag na tànt bi gën a fees ñu xam ne moom lañ fi dundat incha allah kon Oustaz ñu jox la rek nga def sa kàddu yu mujj ñu yeewee incha allah. waaw samay kàddu yu mujj mooy loolu yëpp li muy tegtale rek mooy sëriñ bi fi mu teg Baye Niass la parce que 2006 bi mooy faju Maroc ñu dajee fa ak benn sëtu Baye bu ñuy wax Sidina Cissé dafa wax ne boo gisee Cheikh Abdou Barham ma bëgg ko nee ko fi mu dal dinaa ko fa ziyaar sa boo gisee mu bëgg mooy moom dafa yemale ñëpp dafa yemale ñëpp mooy lan mooy ki leen njaboote lay gis ci ñoom moo tax loolu moo waral tey ngañ yooyu yëpp kuy yooyu yëpp mu mun leen dajale ci tànt bi ku nekk ñëw jël sa wàll dem moom pour ñëpp la waaw nga baal ma sax waroon nañoo tëj mais dafa am seetlu gu ñu seetlu tey ni ñu ngi doon waxtaan mooy sëriñ bi ni mu partagé programme yi kenn ku nekk mu jël benn programme jox la bu xam ne fixé na ñëpp xam ne doomi baay bi wala sëtu baay bi moom programme bi loolu it benn xeetu stratégie la boo xam ne def na ko pour gën a yaatal liggéey ba kenn ku nekk jot sa wàll ci mbir mi li ñu wax ne lu ne ku ne xaw ma lu ñëpp bokk lu ne ku ne nga ca kon programme bi dafa mel ni su ma la déggee Cheikh Mouhamadoul Mahi moom la ko sëñ bi jagleel woon naka jekk balaa moo doon xalifa kon tey mu doon xalifa yi ne loolu du ko ci tere ñëw kon ñu ngi ko ci xaar bu baax di la ñaanal yàlla tawfeex su fekkee mu da amul laaj bu muy laajaat ci wàllu googu kon ñu yéewi oustaz rek jërëjëfal ko mu dem ci itte baax na jërëkumulaaw xayran maa ngi tàggu ñëpp maa ngi xiir ñëpp ci guddi gi niñ teewee woon nañ teewee nu ko mel parce que nu gën a rafet tàkkusaan gi moom xëy na moom loolu moom mënta am waaye daal lu mën a am mooy ku teewoon ci tàkkusaan gi na nga teew ku teewutoon na nga teew salaamaaleykum wa rahmatullah macha allah kon ñu ngi doolee gërëm ñi ñu doon topp ñëpp ci Baye Wilane TV ñi doon topp ci Tunkara TV di doolee gërëm bu baax Cheikh Modou Ndaw bi nga xam ne tey moo nekk suñ loxo càmmooy doon ñu dimbale xam nañ ne léegi minute jeex na ñu ngi fekk suñ bokk sëñ Abdou Cissé kon xam naa Modou da ngay tàggatoo rek ñu tàggatoo ñu jox sëñ Abdou Cissé mu tëjal ñu jotaay bi ak sikar incha allah. waaw macha allah Oustaz Pape Signane ñu ngi tàggatoo bu dul tàqalikoo muy waa Baye Wilane TV. di leen wax ne daal ñaan yi Cheikh Abdou Barhama ñaanal Baye Wilane TV yal na ñëw ci 2021 bi. amiin amiin ci barke Baye Wilane. nga xam ne buñ soxlaa finance rek affaire bi day sotteeku. ci wooba ba satatat comme ni ko sëriñ bi di ñaanee. ak waa Tunkara TV tamit ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi dégg seen liggéey. yéen it fi ngeen bëgg a yegg yal na leen fa yàlla yeggalee. Oustaz Pape Signane yow it ñu ngi kontaan ci yow sa taxawaay rafet da sëriñ bi seede na ko mu ngi ci audio yi mu ngi ci vidéo yi kon yow it ñu ngi lay ñaanal Gàmbi càq ba nga fa yor yal na gën a rafet ci barke Baye Wilane di ñaanal alxalifa Cheikh Baye Wol moom it yéen bi yal na ko yenul Cheikh Abdou Barhama wàcceel ko fa mu ko bëggee ak na nga ko bëggee
yàlla bu benn taalibe reculer yàlla bu kenn rekkeeku yàlla bu kenn dellu ginnaaw ci barke Baye Wilane ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp seen mbokk seen xarit Abdoulaye Abdi Barhama Tawfiq di wax nag mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon déglu ak doon ñu topp te xam ne incha allah gàmmaat gi ñu bëri ñu ngi laajaat lii di wax ne nañ ci dugal seen loxo ku yore oto yaa ciy def essence ku yor fas yaa koy jox ngooñ ku nekk xam ne lii laaj na financement ñu gërëm nag bu baax Seydi Tounkara mi ak Baye Salamine sax Baye toog ci ngoon ba léegi ñuy def ay coono te du pour ñoom parce que ñoom mën nañoo ñëw toog seetaan kon ñi nga xam ne ñu ngi ci biti di seetaan te nga xam ne sax ñoom ñooy gën a dund affaire bi ndax mënuñoo ñëw nañ fexe ñuy jokkoo gaa yi di dugal seen loxo ci mbir mi su lu mel ni amee comme gàmmuwaat ndax mbir mi di gën a yomb parce que yëg nañ ay coono yu bëri yi nga xam ne ñu ngi ko jànkuwante waaye dara dañ ne rek nañ fexe ñu fësal suñu liggéey sëriñ kon lu gàtt yàlla dana leen ci ñëwal ak ndimbal waaye nag ndimbal li kenn ku nekk na nga fexe nekk ki yàllay dimbalee waaye Baye Wilane TV ak Tounkara TV kon ñu ngi gërëm ñëpp di leen bàyyi ak sëñ Abdou Cissé mu yëkkatil ñu ay sigar rek ñu tàggoo ko incha allah ñu ngi gërëm bàyyi xumumi ci rajo bi ak yaatal gi ak mboolem ñi nga xam ne rek jaar nañ ci plateau bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Allah Allah ya Allah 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 ya Allah Allah Bayo Wilane ya Yusufaidu fuñ man di tollu dañ lay bëgge kamal bi Bayo Wilane ya Yusufaidu fuñ man di tollu dañ lay bëgge kamal nga Saxam Baay mi yaa ko indi ci faydu fuñ man di tollu dañ lay bëgge kamal nga laylatul qadri suñu waaja ñëw nga Bayo Wilane yaa ñu indi ci faydu fukki fan yu njëkk yi melaw Baay Wilane Bayo Wilane yaa ñu indi ci faydu fukki fan yu diggi melaw Baay Wilane Bayo Wilane yaa ñu indi ci faydu fukki fan yu diggi melaw Baay Wilane Bayo Wilane yaa ñu indi ci faydu bis bu tol nga amoo morom suñu waaja ñëw nga Bayo Wilane yaa ñu indi ci faydu jëmi alquran waaye xamuñu loolu Bayo Wilane yaa ñu indi ci faydu macha allah kon foofu la ñuy tàggoo mbokk yëpp di leen jox dox daje incha allah ci gàmmuwaat gii di ñëw ñu fekke ko te tal ko àndaat fekk yeneen gan kon ñu ngi gërëm waa Tounkara TV waa Baye Wilane TV ba beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah